douane yi fare ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou li nga xam ne jot nañ ko liggéey ci atum 2019 bokk ci sinébar bi ñu jàpp ak leneen ci li nga xam ne itam liggéey nañ ko bokk na daal ci li tax ren ji direction générale des douanes daal di jël diwaanu Tambacounda ngir màggal fi bis bi nga xam ne ci àdduna wërngal këpp dañ ko jagleel lépp lu jëm ci wàllum douane. 72 kilogrammes bu cocaïne nag ku ko dëgg mu xam ne produit bu cher la baadoolo du ko laal. jàpp nañu lu toll à peu près 4 tonnes bu lu ñuy wooyee gàncax bu ñuy wooyee yamba. 350 kilogrammes bu cyanure nag produit yu xaw a dangereux la. jàpp nañu ay défense su éléphant xam nga boo xoolee léegi éléphant yi presque amatul ay cigarettes yu dul jeex ak ay garab yoo xam ne baaxul. waa li ñu jàppagum rek ci nit ñi nga xam ne jébbal nañ leen waa justice yoon mot nañu ci 35 personnes d'interpellation. ci lu jiitu cérémonie officielle bi nga xam ni kii di jëwriñ bi ñu denk lépp lu jëm ci wàllu finance Abdoulaye Daouda Diallo moo ko war a jiite ci altine bi ñu jëm ki nga xam ni moom mooy directeur général des douanes muy colonel Abdourahmane Dieye moom ak ki ñoñam daal dinañu dikk ci Tamba amal ay yëngu-yëngu ci lycée Mame Cheikh Mbaye ci inspection d'académie ci hôpital jeexale ko ci benn randonnée pédestre masalan daal ñu xëy di dox ngir def benn xeetu tàggat yaram ci dëkk bi.